jàmm ci seen magasin WS3F ci magasin waa kër Serigne Fallou Mbacke Faye et frère ñuy importer di exporter ay matelas di si jaay en gros demi gros et détail boo fa demee di nga fa fekk ay matelas yu baax te nooy ci hauteur ak dimension boo bëgg waaye ci ay qualité yu baax yu mel ni MDS ay matelas noflaay et beaucoup plus que ça waa kër Serigne Fallou Mbacke dañuy jaay ay matelas en ressort kon daal tiit jeex na waaye njàqaare jeex na si waru matelas waaye ñun waa kër Serigne Fallou seen mbégte moo ñu tax a jóg ba tax yemuñu foofu di nga fi fekk ay tapis yu am qualité ak ay bassan ay chaise ay maquette ak ay sijaada des meubles de fauteuil pour vos salons ay type orange waaye yow mi nga xam ne da nga am sa chantier soxla peinture soo fa demee di nga fa fekk bépp xeetu peinture ci ay couleurs yu différent ñun daal ñooy waa kër Serigne Fallou Mbacke seen mbégte moo ñu tax a jóg ñu ngi nekk fee sa Touba 28 en face kër Serigne Mbaye Sarr gérant ba di Aliou Faye ngeen mën a jokkoo ak moom ci 77 638 41 03 ou 78 187 99 47 ou 76 779 73 61 wante li dàq neex mooy boo fa jëndee bagage dañ la koy livrer gratuitement ñu ànd si nag ak seen ndaw yu xarañ ñu gëm seen bopp waaye li tax waa kër Serigne Fallou Faye et frère neex a jëflanteel mooy foo dem ci région yi di nga fa fekk seen i magasin fu ci mel ni Diourbel Xombal Kaba ak Réfane Ourossogui Bambey Kédougou Tamba ak fi nga xam ne mooy Ndioum soo fa demee di nga fa fekk waa WS3F waa kër Serigne Fallou Faye et frère ñooy ñaanal seen jawrin El Hadji Modou Faye ak Serigne Abo Fadilou ak mboolem kilifa yi ñu yàgg fi lool te wër te di leen ñaanal koorug jàmm waa kër Serigne Fallou Faye et frère WS3F ñoom ñi leen andil matelas yu baax yu am qualité te nooy ci ay dimension yu ngeen bëgg waaye ay marque matelas yu garanti seen adresse nekk fee sa Touba 28 den ak kër Serigne Mbaye Sarr ñoo leen di may seen sketch kooru Baye Dame ak nen baxal ci BMP TV. salaamaaleykum salaamaaleykum si salaamaaleykum ah waaye sëñ bi doon maa ngi nii lay tamit nag. waaleykum salaam sëñ bi. na nga def waay. waay. waaw ça va alhamdulilah. tey daal lii nga dikkee moom. yaa ngi am jàmm. maa ngi sant yàlla baax. alhamdulilah alhamdulilah. ah sëñ bi lu doonoon tànk yi. yow ñi ma maax lu doon tànk yaa ma wóolu bi. déet mais bu ma la wóoloo fan laa la wóolu nag yow it ku baax. lu la sëñ bi dégg ma bu ma fonto coow day jeex. yaa may dégg coow day jeex keroog ban coowee fii nii ma génn gone gi du ma muy metti boobu laa paroon seeni mbir mu ñëwaat sama kër dig nag ne ma wuy si la tey moo tax ma wuy si la wax ma li nga may wax man damay dem amu jëdu toog. waaw sëñ bi ndànk rek li ma la waxoon ko rek léegi naa lay wax fii bërëbu liggéeyukaay la da ngay xam ni ngay waxee nga wax ndànk ñu waxtaan si njëkk ak teraanga ñun ñëpp ay kilifa la gone gi bi mu ñëwee lan la wax man sama kër laa la soxla waaye du fii lu kër ga la wax. yow dama la ko damaa soxla rek. dama laa soxla kër ga. gis nga yow sëñ bi bu fekkee ne da ngaa bëgg coow nag man dama la koy fekk ci ba mat sëkk. waaw léegi man waxuma loolu sax dama bëgg ñu waxtaan mais daal di la ma lay doyee wax ji du waxu fii parce que fii bërëbu jàngukaay la kon am na wax joo xam ne du fii lañ koy waxee waaye comme que ñëw nga ba pare dinaa sàcc rek wax la tuuti waaye la sa des boo génnee ñu waxtaane ko. waaw rek man damay dem. dama am benn décision daal bu ma amoon ma am benn vision boo xam ne mu ko bëggoon a jël. ndax jamono jii. gis naa ne xam naa élection locale yi moom léegi ñu jàpp ko yooyu te dama bëgg a nekk maire te pour ma nekk ko nag il faut que ma am ndimbala askan wi te gisuma si kenn ku dul yow loolu doo moo taxoon ma ne daal naa la woo. bu wax nga ko sikkinam naa damaa bëgg a nekk maire yow loolu sax ay day jëppale ci. kon boog damaa bëgg a diriger commune bi. waaw kay. waaw wax day leer. loolu daal moo ma taxoon a jóg waaye nag comme que fii bërëbu jàngukaay la ma bëggoon daal nga bàyyi ba ñëw kër ga su ko defee ñu waxtaane ko foofu. ndax bu nekk daa am fu mu laaj doom déglu ma rek doom déglu ma rek. yow keroog invité nga ma fii yekk ma fi lu mel ne xamee ma génn gone gi du ma mooy metti ba ma dog saab koor tey nga iwaat ma fii ma ne yuuxu la nga ne ma rek may fekk sama kër xanaa ma damaa dof li nga may wax ma ko fii kër nga fi benn la. waxal ma déggoo li ma la sama njëlbéen wax nee naa la am na wax yoo xamante ni du waxi école fii bërëbu jàngukaay la ak jàngale du wax bërëb boo xam ne dañ koy politiquer wala dara te lii ma lay doyee si wàllum politique la te école bii nag wax dëgg fa yàlla donte dañu yëngu si politique it du yoon ñu koy indi fii ba nit ñi duñu ko xamee. waaw kay nag foofu nga ko dogee fi laa koy sore yow nan ngay nekk yow précepteur nekk fii gone yëpp nga yilif leen ba pare nekk politicien te politicien lu nekk lañ leen di wax. waaw xam nga moo tax nag mën na la. bëgguma ñu waxee ko fii ndax fii bërëbu jàngukaay la. léegi nag du question de làqatu. ah déet làqatu na di. bërëb boo mën di nekk. làqatu na saa seen ñëw leen kaa leen fi yéen ñëpp. wala ñëpp ñëpp déglu ma rek
da ngay woo ñëpp yi ñëw toog fii nga wax muy dégg man samay wax moom laqatu da nga may diglu boo ma digloo rek di nga xam fi may jëm gis nga fu ne daa am lu muy laaj ñu jox ko cër ba gis nga fii duñ ñu fiy indi pour ñu jàngal gone yi yar leen waaw lañuy yëngu nag di wàllu politique loolu suñu fii bopp la bokkut ak li ñu yoon may pour ñu indi ko fii école amu ci droit ndax yéen bu fekkee ne da ngeen a jiite ay gone gone yëpp di xool ci yéen population bépp population bépp di xool ci yéen war leen a dugg ci ay affaire politique ah mais politique man déglu ma rek booy man da nga may bàyyi ma wax parce que man sa kilifa laa tey maa en 20 maa ko téye yaa ngi dégg nekk ma ngaa bëgg ma jàppale la man damaa bëri dama nekk paa boo xam ne wax gis nga ma ci koñ bi ma bëri ay sibiri biraa bëri ay cuut bëri ay cambar wiiri gone paye ma jànq yi jeg jógamaat yëpp bëgg ma ñëpp di ma sama di ma tiroo man su ma la jàppale di nga am ndam ini miir ah waaw toogal ñu wax ini miir waaye toogal rek si bi waaw wuy ma yow sama waay nga da ngay toog rek man nga maa jox miir maa jox li ma leen jox a dàq mi en tout cas am naa yaakaar si yow nag man kenn du am ci man yaakaar yàlla di tas yaakaar waaw baax na yow la ma lay jox kay mooy dàq mi ndax man ñëpp xam nañ ne man maay borom sibiri bi waaw ñëpp xam nañ ko nekk teel ba sëñ Ba Ndiaye borom def gis nag ndeysaan kon xam naa lu ma la wax naa ko def jërëjëf ini miir waaw wuy ma léegi daal li ma la wax fii moom damaa bëgg rek mu yem fii waaw gone nag gone yi na ngeen ci góorgóorlu waaw gone yi moom man sama nopp moo ma may waaw kay dégg naa ñu ne yéen waaye école gi ñu baax ngeen da kay ñu foofu yaram ngeen déglu ma rek man sama nopp ma may te man lu ma dégg du ma ko wax ñu ne ñu baax ngeen ñu mën a jàngale ngeen ndax ay ndaanaan génne nañ ci école bii yal na leen yàlla jàppale loolu rek laa si doon sànni kaay comme que yow da ngaa yor kàddu askan wi waaw damaa bëgg rek nga toog ndax jamono jiit daa am loo xam ne dañ koo gis day gën di law gis nga yi nga ma fekk nii ma toog noté xale yi maanaam buñ leen tàggatee ba saytu ba xam ne nii jàng mi ngi duggam déet devoir yooyu ñuy dajalee composition yi moom laa doon xool nii waaye ñun dañoo gis jamono ju nekk note yi day gën di wàcc rek damaa xamatul nag parents yi ñoo jàngaloo tut gone yi téléphone yi la nag téléphone yi gone yi képp moo tax jàngatul gone da daan war a wàcc ñun ñi ba ma toll sama dëgg sama ndaw man sama baar naan jàngaloo may daw waaye dëgg ba ma daan jàng doo mën a yor benn téléphone sama masaan a wàcc maa ngi samay devoir di liir dama daan liir ba sama bëri di jooy sama yaay dama daan yërëm ndeysaan ak ca gàcce ga naan ma bàyyi kaay man ne ko yaay damaa bëgg a jàng waaye yàlla doon nag sam jàng yëggul ndax man damaa daw xam naa journée bi ñuy waaj a def daal waaye téléphone yi da ngeen leen ay gone bu leen indeeti ci école gone di yor téléphone kuy jàng élève sax warut a yor téléphone du koro ki la jëloon parent bet loolu lañ ko dàqee woon di ah loolu lañ ko dàqee woon loolu lañ ko dàqee moo tax ñu sonn ma ci ñuus te miiri daal foo jaar mu ñëw waaw lii mën na ñàkk ah lii dafa mag kenn ko doxloo ci waaw yoon la dañu na ngeen góorgóor ci gone nag yëpp yoon la dañu jox la ndogu waaw na ngeen góorgóor ci gone nag miil de moom day gàtt ah teel ngeen nga jërëjëf waay yow xamul loolu ndax li xiifloo nit ñi ak marloo nit ñi boy kaay nga baal ma kaay junni laa yor tey kaay junni daal foo jëlee junni. naa def far nga jëlee junni waaw kaay yow xamee nga ma xame naa la kay keroog mu ñuus la fee ñuus yu miti yu très laa ñuus ba kontaan taxaw très bonne question xam nga ñoo si yooyu sax booy ci laa bëgg tey ñu jëm si parce que yàlla moom du tëj bopp ku la ñuusaat nga bëgg
ya doxal nga ñuus ma barke dal si leen ak jàmm ci seen magasin WS3F ci magasin waa kër Serigne Fallou Mbacke Faye et frère ñuy importer di exporter ay matelas di si jaay en gros demi gros et détail boo fa demee di nga fa fekk ay matelas yu baax te nooy ci hauteur ak dimension boo bëgg waaye ci ay qualité yu baax yu mel ni MDS ay matelas noflaay et beaucoup plus que ça waa kër Serigne Fallou Mbacke dañuy jaay ay matelas en ressort kon daal tiit jeex na waaye njàqaare jeex na si warum matelas waaye ñun waa kër Serigne Fallou seen mbégte moo ñu tax a jóg ba tax yemuñu foofu di nga fi fekk ay tapis yu am qualité ak ay bassan ay chaise ay maquette ak ay sijaada des meubles de fauteuil pour vos salons ay type orange waaye yow mi nga xam ne da nga am sa chantier soxla peinture soo fa demee di nga fa fekk bépp xeetu peinture ci ay couleurs yu différent ñun daal ñooy waa kër Serigne Fallou Mbacke seen mbégte moo ñu tax a jóg ñu ngi nekk fee sa Touba 28 en face kër Serigne Mbaye Sarr gérant ba di Aliou Faye ngeen mën a jokkoo ak moom ci 77 638 41 03 ou 78 187 99 47 ou 76 779 73 61 wante li dàq neex mooy boo fa jëndee bagage dañ la koy livrer gratuitement ñu ànd si nag ak seen ndaw yu xarañ ñu gëm seen bopp waaye li tax waa kër Serigne Fallou Faye et frère neex a jëflanteel mooy soo dem ci région yi di nga fa fekk seeni magasin fu ci mel ni Diourbel Xombal Kabba ak Réfane Ourossogui Bambey Kédougou Tamba ak fi nga xam ne mooy Ndioum soo fa demee di nga fa fekk waa WS3F waa kër Serigne Fallou Faye et frère ñooy ñaanal seen jawrin El Hadji Modou Faye ak Serigne Abo Fadilou ak mboolem kilifa yi ñu yàgg fi lool te wër te di leen ñaanal koorug jàmm waa kër Serigne Fallou Faye et frère WS3F ñoom ñi leen andil matelas yu baax yu am qualité te nooy ci ay dimension yu ngeen bëgg waaye ay marque matelas yu garanti seen adresse nekk fee sa Touba 28 den ak kër Serigne Mbaye Sarr ñoo leen di may seen sketch kooru Baye Dame ak nen baxal ci BMP TV